ndawal gi woon ma Cheikh Ahmed Ndiaye suñu baay asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum ñi ñuy seetaan fan lay xewee fii ci Diama TV waxoon naa leen ko ne woon naa leen chaque jeudi ngeen di seetaan émission li ci ngiwér gi maa ngi nuyu nag tubaar fakàlla kilifa diine yëpp maa ngi ziar ñëpp bàyyiwuma kilifa murid yi bàyyiwuma kilifa tijaan yi bàyyiwuma kilifa laayeen yi maa ngi ñaanal ñu tëdd ci hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp ci barke Cheikhul Khadim ba ñu dellu seen ay biiri kër ñu nekk ci prison yi yal na leen yàlla jàppale suturaal leen képp ku def ak képp ku deful yal na leen yàlla jàppale ba nga dellu ci sa njaboot maa ngi ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kër gi yor ay jàngoro yàlla na ko yàlla saafara ci barke Cheikhul Khadim maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu sama sang bi bala Aïssa Serigne Abdou Karim bàyyi Serigne Khadim Mbacké di nuyu public yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan bàyyiwuma diaspora bi bàyyiwuma Afrique bàyyiwuma Sénégal bàyyiwuma kenn diaspora bi su ma ko waxee rek tubaar fa kàlla tudd naa ñëpp tey nag kan laa invité Bamba Thiat su ma nee Bamba di Thiat ñu ne de roi de bongo xale bi dëkk Kër Massar mën li muy def loolu tubaar fa kàlla du benn yoon du ñaari yoon yaakaar naa àdduna xam na ko ndax kanamam sàppee na ci écran mu mën li muy def loolu tubaar fa kàlla Bamba maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. waaw yaa caara fay nan la di nuyuwaat waa Kër Massar gi ñu jóge ndax yaakaar naa ni mbott bu daanoo si ndox daa ñibbi kër maamam. dégg loolu. dëgg neexul yaa caara tey dañuy ambiance rek waxtaan. dëgg neexul. du kontaan nag. du nuyu waa Mboro sama cosaan du nuyu waat waa Kër Massar bu baax a baax ndax tey nu ma mel nu ne rek waa Kër Massar la. dëgg la du dëgg ndax bu lëg lekkee orom na ko gërëmee coy. dëgg la waaye. tey fii dina métti dina yàgg dëgg neexul. Bamba ma invité la fii ci Diama TV émission li ci ngéwél gi yow ak kan bandi géwél soo déggee bandi géwél bi nag mooy li may wax saa su ne leen émission bi moom bàyyiwul kenn bàyyiwul tëggkatu tama bi bàyyiwul tëggkatu sabar bi bàyyiwul ki nga xamante ne day communiquer nga xamante ne bàyyiwul kenn koo xamante ne rek nee nga man artiste laa amul tamit kenn koo xamante ne xeeb nañ la fii ci Diama TV nga nekk artiste àdduna xam la nga buñ waxee Bamba ne man maa dàq bongo ci àdduna Bamba oser boppam ne man kuy bongo boo taxawee ma dox ci sa kaw fan nga teg loolu Bamba. waaw parce que fi ma ko teg. loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. dëgg la te lii di aaru bongo dama ko tarbiwu mbule woon ne ay fan si ginnaaw bongo kenn bëggu ko woon. dëgg la nit ñi dañ doon tëgg sabar. man ba nit ñi tëgg sabar laa bongo ji. dangaa tarbiwu bongo. damaa tarbiwu bongo âge bi ma bongo amul booy bi ko bongo fii si Ndakaaru. bi ngay bongo ñaata ban âge nga am ak ñaata at nga am. bi may bongo mën naan la xale bu ndaw laa. parce que sama ma Xalil Mbaye. Xalil Mbaye benn. Xalil Mbaye bi muy bongo du fii jamonoy doxi mbedd mi la daloon na bongo moom moo ma jàngal bongo. kon man ba muy bongo du tey âge bi mu bongo amul booy bu ko bongo fii looloo tax ma mën a taxaw ni maa dàq bongo si booy barke maam Serap Fall. waaw boo neex nee na ma dàq bongo. wuy ma ñoom man la ñu bëgg. yow mi booy yi ngay wax fii yëpp koo si tijji téléphone am di nga fa fekk sama vidéo man lañ bëgg man la ñuy seetaan. yow Bamba mais ñi ma woon koo fësal. ndax la bañ bëgg lay doon. bañ bëgg dégg barke maam Serap Fall Fata sama dàqal pomiteer bu ñu ci yóbbu tribunal bu sa avocat baaxee doo fa yàgg nee na moo mën kay moo bandi géwal maa mën maa ëpp doole barke maam Serap Fall foo teg loolu Bamba parce que du ma dundee yëfu jàmbur lu ma taasuma ako moom yow waaw du ma forcé lan nga fi génnee gundu nit ñi ci yow wax naa fi ku bëgg a dem àjjana ko sant Njaay ngay sëyal waaw xale yi du ko challenge mu def virage ma ñëw waxaat lan ku jur lii mu ngi belli sañse yaa ko moom loolu yaa ko wax am benn booy bu ko sàcc xam nga mu ñëwaat ban booy moo ko sàcc non du ma tudd turam kon yow Bamba tàppen nga non non ah mais dañoo sàcc sa yëf mu leer na la yaa ko moom booy Ousmane Bongo moo ko sàcc Ousmane Bongo moo sàcc sa yëf moo sàcc loolu Ousmane Bongo jàppale sa jour fii ci plateau bi yow ak Bamba ku jur lii mu ngi belli sañse yaa ko moom maa ko njëkk a wax yow yaa ko njëkk a wax xam nga mu ñëwaat bërki démb monsieur madame Faye Moussa Faye ba mu la taqee ba tey amoo bor booy fay booy ñu ma lu tax man leen président bi nu mu tudd ñun ma jomaay man leen nu mu sant ñun ma fay man leen jomaay fay na bor bi dégg nga ko jomaay fay na bor bi loolu noo ko waxee madame Faye Moussa Faye ba mu la takkee ba tey amoo bor booy fay Moussa Faye ba mu la takkee ba tey amoo bor waaye Moussa Faye ba mu la takkee ba tey amoo bor booy fay ba mu la takkee ba tey amoo bor président bi nu mu tudd
muy yéen Diomaye mu ko sant Faye Diomaye fay na bor bi Diomaye fay na bor bi Diomaye fay na bor bi fëgg la dëgg neexul waa Fayen di ko challenge barke Serigne Bamba dëgg neexul àddina bi daal di tukki. ku fi am bor daa am mbedd yooyu taamu ak mbedd yoo dul jaar. waaw loolu leer na loolu leer na. moo tax ma ni ko mbedd mu la jeex jaar amoo bor booy fay dëgg neexul du ma forcer du ma dund yëfu jàmbur. Bamba nga daal di osé. taxaw ne xale yi bongo xam nga sax bàyyi woo xale bàyyi woo mag. parce que da ngaa taxaw ne bongo te bongo moom boo ko waxee. ni mu ko mën a gisee Mor Thiam day bongo. kii nu mu tuddati sax sama xarit bi am ndaw. day bongo. Papichou day bongo. roi de bongo Vienna day bongo. ñun ñëpp taxaw nga ne man maay roi de bongo te Vienna àdduna bi yëpp xam nañ ne Vienna mooy roi de bongo. ñoom ñooñu nga tudd fi yëpp. waaw. boo leen tegoon ñu def concours bongo ku ma njëkk a jouer doo jouer barke maam Serafa su ma la njëkkee jouer doo jouer. yow Bamba ñoom ñëpp maa leen dàq bongo. bongo maan bi taxaw fii Sénégal laa wax di téye bongo. soo ma gisee da ngay daw su ma la soo ma njëkkee seen man du ma la seen. ci service bi ci xam li ngay wax ci mën li ngay def wala ci osé bi parce que art dafa bari nit di nga ko bëgg. ngir soloom. nit nga bëgg ko ngir osé nit nga bëgg ko ngir mën-mënam bu muy def. léegi. waaw maala yi si réew mi yëpp maa leen ko dàq. léegi bi. maala yi si réew mi. waaw yëpp maa leen ko dàq. yow mi maa leen dàq bongo. waaw maa leen dàq solu. waaw maa leen dàq taasu. maa leen dàq fecc. maa leen gën a jantal. way sama doom jee wóor kay. dëgg neexul. moo leen di te di ngeen koy gisee di da xale la mais ñaari jeeg la ñaar ak am fit. bàyyi mamaa ngi ni xale Kër Massar bi. Bamba nga nekk ci aar nekk ci loo xamante ne lu jafe la. parce que aar moom jeexal na ay wax. ñii dañuy bëgg ñii dañuy nangu. lu leer te yaakaar naa ne Kër Massar képp ku fa xewle Bamba moo ko téye. parce que maa ngi nuyu sama xarit bi Fatou Ba Mbaaw. yaay Fall borom Mbaaw moom nga xamante ne moom la présenté woon. sama waajooju nga xamante ne fàttali la journaliste bu mag bi ci réew mi laaw la cet ak ba teg xel ki ma bëgg ki ma fonk ki ma sagal yaayu faama ki nga xam ne du dem ba ñëw di ma nettali fu mu jum rek bu bandi géwél di mut amut lu ko neex. mën maa teral mën maa sagal lool. ma xam si dara. waaw dëgg neexul. ndax yaakaar naa ne saa bu yaay Fall geesoo bu yemee ci bandi géwél day yem ci Bamba Thiat. lu leer bëgguñu lool xam ñun ñooy kan. diggante Kër Mbay Fall Kër Massar. ba jàmm gën si Kambaaw mën naa ne foofu yëpp Bamba Thiat ko moom. lu leer Bamba nan ngay dundee ak ñi nga xamante ne ñoo la bëgg. tey bu nit amee programme am. woola ne la Bamba damaa bëgg a jouer ko bu dee koo xam. ak koo xamul est-ce que fay kase yi benn lay doon. waaw parce que koo xamul noo koy def nam la defa tax. dëgg la. am na ñoo xam da nga leen di sédd. am na ñoo xamante ne doo àgg ak ñoom fenn fi. dëgg la mais am na ñoo xam ne da nga leen di facturer ñu fay la. ñi may sédd su ma leen ko waxee ak su ma leen ko waxu su ma paree mën na maa jox sax loo xamante ne si nii du mu leen ko laaj. dëgg la en même temps fee ma nekk muy Kër Massar. maa fay tàmmul masoor si bongo. man la bongo maan bu mag Kër Massar man la waa Kër Massar bëgg ma. def ma ñu ma kenn lu ma kenn deful. dëgg la xam nga di ma tiitaroo lu fa am lu nekk maa koy tëgg. barke maam Sera Fall bu bala ñoo jël bongo maan day fekk nekkuma Dakar mais fe maa ngi Kër Massar benn bongo maan du fa dugg. Bamba lan moo tax nga yor orchestre bu mag parce que man xam naa ci dara. orchestre bu mag nga yor. di tëgg ay mariage di tëgg ay aîné. di tëgg ay ngénte tey nga ni ma yaa bandi géwél benn bongo seul laay indi ci plateau bi parce que damaa bëgg a woon waa Sénégal ne leen man maa mën. waaw xam nga damay faral di dégg ñu naan benn lam du yëngu. benn lam dina yëngu. parce que damaa man li may def muy bongo. dëgg la xam nga moo tax tey ma jël benn bongo indi ko. man bay bongo di bongo laa dala bongo ba nii may wax ak yow nii bongo ma tey bongo ma démb jamono yi laay wax day paxum kaña xam nga loolu du tey. yàgg na boobu laa dala bongo ba nii. boobu xale nga. barke maam Sera Fall di ànd ak sama mag Xalil Mbaay mu jàngal ma métier mi gunge ma te tiitalu ma benn yoon. ndeysaan fan nga toll ci single bi yaa ngi studio wala duggagoo studio wala yaa ngi ci affaire yi ba nii. wala waaw son bi nag pare na. ban clip ko montage bi moo si des ak yooyu noonu. dugg naa studio xam naa dina génn bala ñoo dugg si tabaski ak yooyu. incha allah Bamba bi nga duggee studio. sa doole nga demee wala dañ la jàppale.
waaw sama doole laa demee amul kenn ku ma jàppale borom studio bi nag comprendre ma. xam bi may dugg si studio bi mu ngi tombeek weeru koor. xam nga mu comprendre ma si lu bëri am na yoo xamante ni si sax moom moo koy def. ndeysaan ba si tournage bi. ndeysaan laajuma dara maa ngi koy nuyu as borom Mboro kenn du yow si biir réew. Bamba nga dëkk Mboro. jóge Mboro ñëw Kër Massar. te mën naa ne waa Kër Massar gën laa bëgg waa Mboro. te Mboro nga juddoo Mboro nga yaroo Bamba da ngaa juddu rek bongo wala amoon nga beneen métier boo xamante ne du bongo. waaw man ku ma xam ku ne xam ne man cordonnier laa. cordonnier. wuute laa damay defar dàll ngaay laa jànge métier ba beru. mais lii dafa doon loo xam ne suñu métier la. forwuñ ko ndax doomu géwal bu tëggul tooñ. dëgg la bu taasuwul tooñ. dëgg la. dëgg neexul ndax beneen métier bi may def aar la. ndax dàll ku ko mën a téye liggéey ko ba nit man koo sol doxi ay soxlaam. may nuyuwaale waa ngaay bu baax a baax dëgg neexul ndax yaakaar naa ne ba ma fay nekk du tey. dëgg la. ngaay laa simbee fa laa defee lépp. simb. waaw. da nga doon simb. jaar naa si aaru simb. man de li ma jaaxal képp koo invité ci plateau bi mu ne jaar naa ci simb. waaw simb mbapat la. xam nga waykat faaw nga mbapat. dëgg la. mais artiste tamit faaw nga mbapat am foo jaar. dëgg la. man tëbuma tëb bongo de. simb naa fecc naa tàng beer fecc naa tuur fecc naa ngénte. mais loolu lépp bi ma koy def maa ngi koy boole ak bongo. di bongo. waaw jamono yooyu ku musaana yoo bongo ku ne dañ lay dingat léegi lu bongo neex nii rek barke maam Sera Fall wala yaan si ñëw léegi la neex ni mais booy nga fi gis ñëpp ay tëkka sabar lan woon. Vienya dafa taxaw ne mu dàq bongo ci àdduna. boo ko joxee sama avance du ko. Vienya. waaw barke maam Sera Fall boo tegee Vienya ma boot ko roggandi ko di bongo di dem. yow mii yow man mii. yow Bamba Thiane. man. Vienya mel ni mi nga wax de Vienya lu mu wax du ci jaaraat de fàtti la. déggoo ma de. moo ay waxu démb lay wax dama koy indil tay tegal ko ko. tay jii boole ko ak démb laa koy boole yebbil ko ko mu tëx. waaye démb tax ñu naan tay de. damañ la boo ma ko tegalee ma boole ko waxu démb ak waxu tay yebbil ko ko bu ko dégloo noppam day tëx. Vienya ci boppam. maa ko man fopp bokkuñu. waaye gaañu Bamba nee na ma mën Vienya ne loolu la wax. bokkuma ak moom. Vienya ak sa ose taxaw ne yaa ko mën. Vienya billaahi maa ko dàq bongo fopp. moo am fit kay. waaw mais tamit man. Vienya mel ni mi nga xamante ne nii roi de bongo. nga taxaw ose ne ma maa mën Vienya ko def wala moo ko def boppam. yàllaa ko def. yàlla moo ko def lu roi de bongo ok dëgg la mu ngi voyage mu ngi ñëw. foofu mu ngi ñuy marqué suñuy point ñun bongo maan yi amuñu fayam. ndax mu ngi jël bongo di ko yéega si vol di dem voyage di ñëw mais Vienya boo ko joxoon sama avance du ko jël. kii. bongo bu njëkk. naa bëgg lam la woon nga car. xanaa moo meer rek moo gëm boppam ci li muy def nag. mooy loolu en tout cas xale noonu la. gis nga nit gerte caa sax boo koy jaay gëmal sa bopp ne man damay jaay gerte caa. parce que Bamba bu toogee osé ne ma Vienya bu ñu ko joxee sama avance mu delloo ko gëm boppam la. ak xam li muy def ak li nga xamante ne moom lay def mu leer ko ne kenn dàqu ko ci àdduna moom kese moo ko mën moom kese moom moo mën lool kon gëm sa bopp weesuwul lool Bamba nga taxaw osé Vienya nga xamante ne xale yi bu ñu ko fekkee ci programme sax bu taxawee xale dañuy rax su yow nga ñëw taxaw osé ne man Vienya bu lekkee sama avance du ko jël nga taxaw wax loolu yow. boo leen ko joxee du ko jël wala bu ko jëlee ay nelawam dootul doy ndax naan bëgg mooy jàkkaarloog man yaa caara su yaram tàngee ba ma jàkkaarloog yow lu ma waxaat duma si dellu. lan nga ñuy wax fii ci plateau bi au commencement ñu xool. maa fi demoon Kébémer am fa fan si meer ma dellu Pambal am fa fan si paa ma dellu Gànnaar am fa fan si naar ne leen ma kaar damay dem Bakayaar waaye tey ma wàcc kër mbir def fa mbir soog a dem ngéwal dooma laaj lu tax lu jëndi ragal giij juddoo si ndox mi màgge si ndox mi lu jëndi ragal giij bandi géwal ba naan géwal mën na sañ se taxul sañ ngaa dox ba ci xuloo nga sol sa dal la taxaw waaye ba naan géwal mën a taasu taxul sañ ngaa dox ba ci xuloo nga sol sa dal la taxaw lu jëndi ragal géej juddoo si ndox mi màgge si ndox mi lu jëndi ragal géej lu jëndi ragal géej juddoo si ndox mi màgge si ndox mi xoolal
man naan la bongo maan du buuju maan dooma laaj lu tax yaa caara taasu yi si réew mi bëri naa lu ma si moom bu doon ko wax waxu jàmbur jébbalu dinaa bari taalibe taasu yi si réew mi bëri naa lu ma si moom waaw waaw xoolal taasu yi si réew mi bëri naa lu ma si moom bu doon ko wax waxu jàmbur jébbalu dinaa bari taalibe taasu yi si réew mi waaw waaw bu doon ko wax waxu jàmbur yaa caara yaay bandi géwël réew mi wax na ko lii la yàlla dogal billaay fas xamul la sa déeg ba mbaam xamul la sa déeg ba mu naata xam la sa déeg ba moo muy nuur xoolal tey ma wax la yi ñaar soo ko déggatee man mi maa la ko waxal ndëri ak sa mbaay saala ma sa nguy njaay saa jubu ale baaba réew mi wax na ko xoolal e dogo mi si mengor kien demul nga des mataasu ko e Malick Kumba Diop déggen faralambu damel teeñ réew mi wax na ko lii la yàlla dogal e mu yéen xale bu ko man nii la koy defee kaay waay way Samba dëgg yaa mën neexul. kay ma ne ko yow mi nag yaa mën macha allah fa tubaarikàlla kon nag Bamba maa ngi bëgg a gëm ne nag tubaar fa kàlla vie ñaa bu lekkee sa avance nag du nelaw ndax nag xam nga lu waroon loolu kooku daam róow da ak dang te nag laaw la cet ku ñu jaay juróom-ñeent fukki màgget ak juróom-ñeent bu ñuy jënd sa maam xam nga prix te ki koy mën ak ki koy jéem duñu benn parce que danga ma ne yaa caara damaa yor groupe damaa yor groupe damay joué lu ne mais invitation bi ma invité benn bongo kese laay indi jàkkaarloog Sénégal ak Afrique ak diaspora bi wax ak ñoom lu dul dañ mais macha allah laf cet yal na la yàlla lafal cet yaa caara lii di bongo booy ñu ngi koy def mais xamuñu ko dëgg la man damaa bëgg bongo maan bu respecté bongo jox ko cër dëgg la parce que danoo bàyyi lépp ndax bongo man bu ma bongo teralu leneen lu ma teralu ne bëgguma ndeysaan xam nga dëgg la parce que ñun danoo bàyyi lépp man su ma la gisee sax nga doon bongo maan mel benn melokaan bi du ma wax ak yow booy yëpp xam na loolu si man dëgg la soo may tëggalee da ngay silwiise du sol lu rafet parce que aar bi dafa doon loo xamante ne pour ñu yab la si dafa yomb dëgg la pour ñu xeeb la si dafa yomb parce que ku nekk bi nga jógee di def aaru bongo da nga si dégg lu ne dëggam déet dëgg la man damaa dégg lu ne si bongo ndeysaan moo tax tey bi ma demee ba toog si donkaasi gi yor sama groupe dama si wane fulla ak fayda wax nga ko sànq gerte caab sax boo koy jaay faa nga am si fulla ak fayda lii di aaru bongo nag man fulla ak fayda laa si doxee ndax drapeau bongo dama koy yóbbu fu ko kenn yóbbuwul te dem ma si Europe waxin la yóbbu naa ko fu ko kenn yóbbuwul te tukkee guma si dëgg la parce que man maa tax sax booy yu bëri bëgg bongo ndax âge bi mu bongo amul booy bu ko bongo fii dëgg la yaa tax booy yu bari bëgg bongo barke maam Serafal moo tax ma ni xàmmee ngeen ma maa tax géer ñi bëgg bongo xàmmee ngeen ma bandi gi xàmmee ngeen ma maa tax géer ñi bëgg bongo maa tax bi ma jógee Congo yóbbu ngo si kaar jëm si Ndakaar dooma laaj lu tax maa ji suñ kumba su ma tàkkul njaboot gi dem ba ma fa maa ji suñ kumba réew mi wax na ko li la yàlla dogal bongo maan du buuju maan ay wàññi bongo maan du taxi maan e bongo maan du buuju maan bandi bongo tey ma wax la yii ñaar soo ko déggatee man mi maa la ko waxal doomi géwël piir xeetu àjjana dégg neexul barke sëñ Bamba parce que géwël mooy def lu baax xanaa Bamba wóor xanaa Bamba gëm boppam xanaa Bamba taxaw ne man kese la du keneen barke Cheikhul Abdoul Karim Bamba mu nga nekk fi ci Jama TV tey boo génnoon gis benn label bu mag bu la woon ne la Bamba damaa bëgg nga liggéey ak man nan ngay def waaw xam nga lépp loo gis rek waxtaan la ndax kuy dund boo sañoon gis ku la jàppale dëgg la donc mosuñoo dugg su label mais tey soo bu label taxawoon pour jël ma
dinaa si dem mais ak ay conditions yu leer. parce que ñun suñu aar dañ see daj dégg si fanaan si ay tabax. fanaan si mbedd dégg lu ne. kon tey bu ñu demee ba gis koo xam te bëgg nañoo jàppale si loolu dañuy dem. Bamba bi ngay fanaan ci tabax yi. boobu ane sa famille fii ci Dakar la woon wala Mboro la woon parce que Dakar da nga fee ñëw rek liggéey si Mboro nga Mboro nga jóge Mboro nga dëkk kon sa famille. nga ñëw fii di tarbiwu. tey boo ma fekkee Mboro gi ma dëkk. nga xam ne kii noble la. waaw mais dañuy góor dëgg bala ngaa mat góor faaw nga génn kër nday génn kër baay. loolu Ndakaaru la ma dalee fii. te bi may dal maa ngi xaas bu bari. di wër nekk amoo fu ma fanaan man na maa yendoog samay booy sol lu rafet mais bu guddi jotee si tabax laay fanaan maag sama benn booy bu naan Fallou Bongo buñ xëyee sëlma ndekki delluwaat si booy yi noonu laa ko def ba keroog may am nekk mu doonoon nag lu métti loo xamante ni si nii mën naa la yëfu góor la parce que lu metti yàggul tey boo ma fekkee sama kër doo xàmme ni kii ba xam mus naa dund loolu boo ma fekkee sama kër damay dund damay xàppi mën naa ni loolu jaar te dañ koo weesu lu mënta ñàkk la. Bamba lu la gën a neex ci sa àdduna. ci sama àdduna. waaw li la ci gën a neex. keroog bi sama taaw juddoo ndax bànneexu doom moom doon na loo xamante ni si nii ku ko amul rek mënoo koo xam. dëgg la. doom dafa neex si xol. en même temps dafa sax si xol. keroog bi sama taaw juddoo am naa lu ma neex trop. macha allah. parce que mën naa ni judd na indaale wërsëg. macha allah. mu doon ni koo xamante ne si nii su ma gisul sax moom du nekk. góor la wala jigéen. jigéen la. jigéen la mais dëgg neexul daal. non. non dëgg da ngaa nekk ci Diama TV te tey dañoo ñëw pour leeral dañoo ñëw pour waxtaan. àdduna ak mettit ñoo ànd àdduna ak bànneex ñoo ànd. da ngay am lu la neex da ngay am lu la metti moo tax ma laaj la lan moo la gën a neex ci sa àdduna. Bandi Géwël sama doom jigéen la. mais sama xarit la. li naan doom bi jigéen baay ba. guddi yooyu daal moom yéeme woon na trop. maa la ñaan lool may ma ko rek. duma la ko may de. may ma ko non non duma la ko may xam nga lu tax duma la ko may. non non xam nga lu tax duma la ko may. dañoo nekk ci leeral soo ma posé question dama lay tontu. te li tax ma dugg foofu laaj la ko xaj na xamoo ko ñu bari jaar nañ fi. te laajuma leen loolu parce que su ma la invité nag jeudi bi. dama lay topp damay xam Bamba moom mooy kan damay xam Bamba ci li muy dox damay xam Bamba ci li muy wax. lan moo tax ma dugg ci sa diggante ak sa doom. xam nga yàlla daf ma may mën naa ne ay seex sax laa ko mën a tuddee. mama am na raq. mama dafa juddu lundi bis bi del si Matar juddu. xam nga rek dëgg neexul may ma lool rek may loolu may ma lool rek. fii yaa gëmal ne mooy roi de bongo parce que li am kenn amu ko mama ndeysaan mën na ni ay doomam sax ay seex lañ. dama xuus mais dafa bañ dama xuusaat mu bañ. kon dama koy defal li mu bëgg lan moo la gën a marqué ci sa àdduna lu la gën a metti ci sa àdduna Bamba. li ma gën a metti sama àdduna. biñ denc sama papa fekkewu ma ko. boobu fu mu la fekk. fii Dakar fekk ma tëgg samedi bi sama téléphone vide ma di ko chargé taalu ma ko bàyyi ko noonu. fekk samedi si guddi gi noonu si fajar gi dimanche bi si la paa bi wàññeeku. ñi may woo jotuñu ma ba ñu koy dencee yóbbu ko Touba fekkewu ma ko. man naa loolu moo ma gën a métti te bi muy làqu daf ma bëggoon a gis. ma nekk fii Ndakaaru xam nga rek mooy loolu si foofu nag laa xamee ni téléphone bu vide baaxul téléphone mooy lépp yaa jaara. sama téléphone déchargé ba fay ñu may woo ay midi laay soog a yëg ni paa bi wàññeeku na. ay midi. après bi nga demee nan nga dundee ak famille bi parce que sa waajur làqu bu góor ñu lay woo jotuñu la ba ñu robi ko sa ginnaaw nga ñëw ak. ndeysaan métit boobu nan nga ko dundee woon foofu ci Mboro ak sa yaay. waaw métti woon na mais sama famille xam na ne man nekkuma si lu ñàkk fayda damaa liggéeyu woon parce que man du ma toog
weekend bu ma déggantewul suñu waa kër dëgg la maa ngi Dakar de mais xel mépp a ngi Mboro bi ma demee fekk naa fa famille mbokk yi fu ne nit jóge na fa ñëw si saax si mais xam na ni man damaa liggéey joon nekkuma si lu ñaax fayda loo xamante ne si ni war naa yëg ni paa bi wàññeeku na teewuma ko. Bamba lu la gën a marqué ci sa yaay. sama yaay yaa caara yaa ngi dugg fu yéeme yaa ngi dugg fu yéeme sax xam nga ni kooku mooy suma gàllaaj kooku mooy suma gàllaaj damaa jóge woon si feebar xam naa sax war nga yëg loolu ndax man toog naa ay yées yoo xamante ne si ni ñëwuma Dakar maa ngi Mboro tëdd feebar mbirum aar mais sama yaay lim si yàq man na ay millions barke maam Serafal laajul jëmu ji dëgg la fu ne yóbbu na ma fa teggi nattam yi mu amul yëpp sama rase yi bi ma ko tegaateeg léegi yàggul mu doon loo xamante ni si nii lu metti la parce que nit noo mën a tiimee sa morom nit du ko def yenn yi ay def-def barke maam Serafal ba ma commencé woon a bàyyi lii danga ma daan woo programme bongo sax ba ci jour bi ma tëdd doo dem du ma dem ay def-def yoo xamante ne si mooy loolu mais sama yaay dasee xar tànk tubayam taxaw si ñàkk si xaalisam bu bari fu ñu dem dafay bàyyi xaalis bu bari Morolan fa laa mujjee fajoo Morolan ba nii may wax ak yow nii damay dem rendez-vous mu doon loo xamante ne lu yéeme la parce que Sénégal dafa am doo dem du ma dem dëgg la ñu bëri loolu ñu dund te man gëmma loolu man li ma yàlla def daa am ñoo xamante ni neexu leen dëgg la am na ñoo xam ne ñoo ngi lay siñ ay bëñ di yendu ak yow di toogante ak yow te bëgguñu la bi ma feebaree laa xam loolu barke maam Serafal boo jëloon sa tànk dem ba Mboro wala nga dem ba Kër Masaar dinañ la wax loolu bi ma jógee foofu am na lu ma si bind mais sama yaay mën ma bul génne lii pourtant loolu su ma ko génnoo mu toj àdduna sa feebar si sama feebar parce que am na ñoo xamante ne si nii chaque jour rek defet la ñuy bëgg dëgg la ndax yàlla daf ma teel a may tur teel maa def kilifa ci samay moroom ndax mën naa ñi ma jàngandool bongo ba ñi ma wax yow ni suñ tasee doo leen dégg doo dégg seen tur dëgg la fuñ jotaay artiste am ak nu mu mën di demee bu ma fa nekkul duñ waxtaane aar ba génn te tudd ñu fa sama tur mais nañ nangu loolu nag ndax mais yàlla loo mooy dogal yàlla suñu borom mooy dogal yàlla nag li mu dogal ci jaam kenn mënu ci dara te damaa bëgg ku fonk waajuram damaa bëgg ku bëgg waajuram ndax liggéeyu ndey pikir la ci doom doos bi yegg si na Bamba nga nekkoon fa am solo ci sa yaayam waaw parce que nag waajur dafa nekk loo xamante ne am remplacement te man du ma gisee ku bëgg waajuram dama lay bëgg barki Cheikhul Abdoul Karim sama yaay rek laa am sama yaay rek laay tiitaroo sama yaay rek laa bëgg bañ naa ko ba sama yaay bu ma xoolee ne yow sax am na noo ko xoolee dama lay mere nga feebar sa yaay jël alalam yëpp yamane ko ci yow billaahi jël xaalisam bépp ànd man ma ak moom ñoo ànd duma ko mës a fàtte ak ki ma tuddee sama taaw bu góor Matar ak amee ñang mais fépp fu ñu dem fu ne dafay bàyyi xaalis bu weex tàll pour man ma ñëwaat parce que feebar bi demoon na ba ëppi loxo naawtal la damay toog si ak jug dem barke maam Serafal te ñu ko def ay doomu aadama lan ni man ay jullit lan ni man alaxira nar a metti waaye billaay wallaay wa taalaaxi ay waaye ku wéet xam sa bopp mooy loolu de ma ni ko ku wéet xam sa bopp Bamba sa yaay marqué la loolu lan nga koy wax fii ci plateau bi nit ñi di la seetaan ci yëg-yëg Bandi Géwël man sama yaay moo tax may sonn ndeysaan sama yaay man moo tax man may liggéey te ñi sama papa demee fekkewul yenn yi bëgg naa mère bi fekke ko amiin waay parce que kuy sonn ku nekk rek sa yaay moo tax ak njaboot dëgg la te man lu ma mën di daj lu nekk sama yaay moo tax ndeysaan ñu ñoo ko teree tukki ñu ñoo ko teree aji màkka dëgg la mu ngi takk si oor yi dëgg la mu ngi sol lu rafet mais ñun ñoo ko teree am yenn yi dëgg la parce que moom lekkul bàyyi doom ndeysaan
lekkul ba ay goro bañ na sax ba ay gorom laa la wax ni bu ay doomam deful moom mooy yëkkati def man sama yaay def na lu bari loo xam te si sama soxna day xam ni Bamba mi kat liiwul mu yëkkati defal sama soxna lebal na ma dépense du benn du ñaar kon xam nga ni kooku tey jii nii bëggul sama benn moroom reema bëggul ma ñee tamit sama benn moroom man daal mama yow yaa tax may sonn yaa tax may lii te billaay wallaay wa taalaahi sama reef moo yóbbu ko màkka mais loolu tamit doyul yàlla na ko yàlla def billaay wallaay yàlla na ko yàlla def yàlla na ko yàlla def yàlla na ko yàlla yombalal ci barke Cheikh Khadim ndax nag kenn defu ci sa waajur ba am rëccute wala nga def ci sa waajur ba ni su ma yëgoon wala nga def ci sa waajur ba ni mas ndax nag gàllaaju doom mooy waajuram rawatina ni nga ko yëgee ak ni nga ko xamee ba respecté noonu sa yaay Bamba yaay sa taaw yaay wala sa yaay am na yeneen doom yu dul yow non man nag duma taaw am naa ay mag yu ma bëgg am naa ay mag yoo xamante ne si man rek lañ bëgg seen àdduna tey artiste lañ ñu man tey ñoom su ma ànd ak ñoom du ma leen bëgg a jiitu est-ce que xam nga fi ma waxee xam naa fi nga waxee bu baax ndax ñoom dañoo gaaw histoire damaa doon ni koo xam nitu bët laa man dama lay romb rek nga wax dëgg la tey man su ma ànd ak samay mag di dox nii damay tolloo ak ñoom pour balaa ñi ta wax ma ñu weesu leen mais tey su ma ànd ak samay mag jiitu leen bu nit waxee sama ginnaaw ñoom buñ ko déggee dañuy histoire ñu bëgg ma ñu mën naa ni ñenn ñi si sama groupe lañ bokk ndax programme bu ma am dañuy jóge Mboro ñëw tëgg la si ma buñ paree delluwaat parce que yaakaar naa ni li waykat bi wax rek mag du échec bu mag échecgee ay raqam échec mag du échec lu leer mais lépp rek sunu yaay la parce que moom moo boole ay njabootam billaay wallaay wa taalaahi man benn idole laa amoon si àdduna muy sama papa ndax doomam bu nekk bàyyi na la fi loo xamante ne si nii soo màggee doo tumuranke boo màggee doo luye ji doo def lenn man Ndakaaru rek laa nekk di luye mais boo ma fekkee Mboro di nga ma fekk sama kër famille dinaa jàpp sa loxo yóbbu la ba sama kër gu ma moomal sama bopp lépp sama papa moo tax tey mënoon naa nekk si àdduna moom ba génn àdduna du fi bàyyil benn njabootam lenn mais man ak samay doomi baay ku nekk bàyyi na la kër. am nga ay doom baay. am naa ay doom baay yu baax lool li xew si mujj jamono dégg lañ si am. doom baay yu ñu jubbalee sama premier njëkk sama doom baay la. dëgg neexul Anta maa ngi koy nuyu kenn du moom. ndeysaan Bamba émission bi day dawloo yaram parce que dafa nekk loo xamante ne parole ci xol. parce que lu jóge ci xol rek ci xol lay duggaat. lu leer te am na loo xamante ne boo koy wax yëgoo ko ki nga koy nettali di ko yëg kon mën naa ne tubaar fakkaat la li ngay wax macha allah ndax kuy dund kenn xamul nag boo deewee kenn du la jooy. barki yu ci yàlla Muhammad Bamba nga nekk xale am jom gëm sa bopp yor sa jabar nan ngay dundee ak moom ak au commencement bi nga koy soog a jël ak fin bi nii nan la demee. waa xam nga sëy moom yëpp a yam. sëy neexul de. déedéet. mais da ngeen ñu comprendre. tey booy sëy ak artiste fiir da ngay sonn mais sama jabar daf maa comprendre si lu bari samay goro tamit yow kenn du la wax. ñëw nga sama kër goro. xam nga sama jabar bi ma koy soog a tàq metti woon na. mais samay goro mayuñu ma jabar ba pare sonal ma. dëgg la mayuñu ma jabar ba pare seetaan ma. barke maam Serafal man sama néeg sama goro fayal na ma ko du benn du ñaar. ndeysaan yow. waaw. sama goro fayal na ma sama néeg du benn du ñaar tey sama jabar doon ñu ko xale bu ndaw a ndaw. déggal ma yam si ay loxo. su ma déglu leen lool. déglu leen jéeg su ma ko teree. li Bamba di wax am na solo lool. xam nga dañ naan taaru jigéen sëy la. dëgg la. mais sama jabar su ma ko teree mu bàyyi su ma ko digalee mu def daf maa bëgg ba bëgg ñi may àndal. ndeysaan. te ñi may àndal buñ fa ñëwee fekkuñu ma fa dañuy am fitu toog parce que moo leen ko wan. dëgg la. kanam du kaso mais koo ko tëjal da koy xam. sama jabar dalinkoor la. dëgg neexul. ngeen sama jabar. dalinkoor bu mag la. lan nga koy wax fii ci plateau bi. bébé. bébé yow.
yaayu Matar Caat yaayu Mama Caat kenn jëmul nga des Fat Bousso ne leen Fat Bousso jongama la Fat Bousso ne leen Fat Bousso jaxu mooy sa yaay Samba mooy sa baay lii la yàlla dogal ndaca mooy sa maam réew mi doo fi ñaaw nga juddu ni nga juddoo màgge ni nga màgge jëfa ni nga jëf Fatou sa yaay dafa sëy sa rakk yaay dafa sëy yow sun la mayee nooy def sëy rek ba dee waaye bun la xasee nooy def sëy rek dépasse bi manqué naa di nga sëy dépasse bi manqué wul di nga sëy jeeg bu naree baax day condamné ab sëyam yaayu Mama Caat daa condamné ab sëyam dëgg neexul man baa ma ni muy daanee bongo bi moo may rey yaa caara bongo bi koy daanee dégg nga li ma mujjee wax li loo mujjee wax jeeg bu naree baax day condamné ab sëyam condamné ab sëyam waaw ab sëy nuñ koy condamné toog bañ a jug toog bana bañ a jug dégg ngeen sëy bañ a tas waaw bu yàggee nga am fa ay milliards barki yonent bi milliards yooyu mooy njaboot ndeysaan ndax boo daajoo sa condamné chaque jour nga def fa téeméer bu yàggee nga doon lii waaw bu yàggee nga doon milliardaire dëgg neexul boo ko daajee dina la jariñ dara jeeg bu naree baax day condamné ab sëyam waaye nag am na jéeg joo xamante ne bëgg nañu sëy ku mel ni Adja sama jéeg gi borom an lantan sëykat la waaye ku mel ni Fat Jaw it tubaar fakkaat la sëykat la waaye ku mel ni Fat ñaa sama jéeg bi yaayi Mama Aana it sëykat la dëgg neexul ndax nag jéeg jaa ngi sëy waaye tamit am na góor ñoo xam ne yoruñu jigéen ku mel ni tubaar fakkaat la soxna Ngom sama mag gi séeri gental maara sëykat la ndax nag fi mu nekk nii jéeg gi dañoo toog di sëy te yàlla tax seen jëkkër dooleel leen waaye am na góor ñoo xamante ne seeni jabar bëgg nañu sëy te yoruñu leen ndax jigéen da nga koy yor jigéen da nga koy yor jigéen da nga koy sagal jigéen da nga koy suturaal jigéen da nga koy bang-bangee parce que dañu la sa doom yaral sa jabar yàqal ba fu mu mën a dem ñëw boo doon conseil tey sa moroomu góor yi lan nga leen di wax ñu yor seeni jabar faale wu ñu leen respecté wu ñu leen xamuñu ñoom ñooy kan parce que jigéen da nga koy sagal jigéen da nga koy sëggeel jigéen dañ koy respecté ku mel ni Papa Gadiaga bàyyi Mama Aana mën naa yor jigéen macha allah fattilan xam nga ñaar dafa am li ma la wax sànq rek sëy dafa metti dëgg la ngay sëy ak ki nga xam te ne moom nga bëgg di bokk ak moom benn lal su la digalee doo def sëy boobu du yàgg dëgg la mais yow muy góor ngay sëy ak jigéen xool ni kii dafa ma bëgg ba lu ma neex laay def bis ni na ñëw sëy boobu day tas dëgg la sëy dafa doon loo xamante ni weñ la day taawee ku si njëkk a bàyyi da ngay gaañ sa moroom parce que man sëy naa xam naa li si sëy xam nga góor ñi tamit am na góor ñoo xamante ne si mooy loolu dëgg la li Youssou Ndour waxoon rek ba góor ñi dal si kawam mais bu doon ñi taqal daal ñi fubere duñ fayeeku bu doon wa ñi taqal ñuy fabere duñ fayeeku lan moo tax góor bu bàyyee jigéen nga tàggoog góor gi mu ne du sëy ak keneen boo naree sëy ak keneen sax ma def xar fa foofu dugg ci yàq ko ba kenn du sëy ak moom kenn du ko bëgg te xamuñu ne yàlla moom mooy dogal yàlla moom mooy boole yàlla moom mooy tàqale ndax ku gëm yàlla nag doo sonn ku gëm ne yàlla rek kay borom jaam ñi lu leer te lépp loo xamante ne nag def nga ko ci jaam yàlla mun na koo tegg ci ay minute te kenn du sonn nañ jàpp ne tàqalikoo ak ànd benn la te yàlla lu mu jeexal jaam munu ci dara lu leer ku sañoon ku ne fa nga nekk fa ngay dee muy ku góor ki muy ku jigéen ki wante bu yàlla jeexalee mu yow ku góor ki mu yow ku jigéen ki gëmal sa bopp xam ne yàlla rek a jeexal lu mënatut a am lu leer na nit ñi xam ne mënatul a am lu mën a am na nit ñi xam ne mën naa am xam nga tey gentleman dëgg du liggéey jigéen dégg naa dëgg booy sëy ak nit ba divorcé ak moom mu amaat jëkkër bàyyi ko mu sëy waaye duma ci yoroo lekk keneen du ci lekk waaw yoroo sa moroom du yor nga bëgg koo cuqutaan mu wàcc ko ak fee bëri du fi jug yow mal xayaama nar a metti de non dëkk bi yaa caara dëkk bi dafa yéeme de jàkk gar mun ñoo wax lépp fi ko ko wax doon wax kat barke maam Serafal mais foo fekk kuy def loolu rek jàpp ni du gentleman déedéet ndax gentleman dëgg du liggéey jigéen mel na ni jaara géey sama waa ji kooku maram pañe la yaayam tudd mbokkum ndeyum Fat Joob ak Aysa jànk bi ca Louga tubaar fakkaar la sëykat boobu nga xam ne sonalul jëkkëram ci dara séeri ceera aaj ki nga xamante ne daa sëy te yàlla kese tax
su ma waxee mu ne ma Serigne Saliou laa gëm te taalibi Serigne Saliou saykat la mbokkum ndeyum Faat Seck ak Leena xale boobu nga xamante ne fukki at ak ñett lañ ko jox Ousmane puusul paasul Serigne tu luutul farate bu amee naqar wannu ko sama waa ji maa ngi koy dogg ci doole Serigne Saliou waaw mais tamit na la yàlla mayum Serigne Saliou maa ngi nuyu sama jeeg bu baax bi madame Ñaa Nogoy kenn du moom dàll bu ma sol si àdduna Nogoy moo ma ko jox dégg loolu madame Ñaa nee naa la ba ngay dem Dubaay booba yoonu Dubaay xale yi bëri xamaguñ ko ñemeeguñ ko ndax dafa barke maam Sera Fall ba muy dem Dubaay jeeg ji bëri ñemewuñ yoonu Dubaay dégg naa dëgg madame Ñaa monsieur Ñaa ba mu la taqee ba tey ñaanoo sa benn moroomu jeeg waaw dégg neexul dama ni façon parole Bamba Thiat rek mbott bu daanoo si ndox daa ñibbi kër maamam ñaari loxoy taq tubay waaye mooy taq sër madame Ñaa nga baax riis gën bëgg ma yaayu umu kenn du yow si biir réew dama ni sëy xare la waaye saa yoo sa juree doom jam nañ la dëgg neexul sëy dafa metti saa yoo fa juree doom na nga góorgóorlu te sëy ndamal jeeg la sama yaay jaakooyoon ki na laa mën a way wante Bamba fi mu nekk nii dañoo toll ci jamono joo xamante ne appartement yi yàq na dëkk bi bilaay dangay nekk ak sa yaay nekk ak sa famille am jabar mu forcé la ne léttuy dang ne la falaa force nga utal ma appartement falaa force nga génne ma kër gi duma dëkk ak sa yaay kuy takk jabar ku tax mais kuy takk jabar ku nekk sa yaay moo tax même bu doon am téeméeri goro boo taxee jabar sa yaay moo tax mais tamit am na loo xamante ne si nii njëkk yi si biir kër gi dañu buttu xatal ab jeeg jabari càmmiñ ba mu bëgg a dem ndax ku xool jay na ba taal ku ne na ko kii def nu mu tudd du jay na ba taal bete bi kii waa sumbulu la moo ci goro bi ak keneen ki njëkk la doomu sumbulu bi doomu umu xayri bi non doomu sumbulu bu jigéen bi ki ci kër gi waaw raqu maxu bi Amina xam nga Amina la njëkk a xeexal waaw te mook Amina ay xarit lañu woon jig bi ak mooy loolu xam nga théâtre day digle dëgg la di yeete tey jay na ba taal sës gum sës moo tax Marème Sall mbéj ko mu fayu waaw te bëgg na jëkkëram ndax fii giir ak géwal amul dëgg la sa xam nga ni dund naa lu mel noonu lan mooy giir ak géwal Bamba barke maam Sera Fall dund naa lu mel noonu bëgganteeg nit ba koy taq ñuñ ko tukkulóor nga doo sëy ak géwal tey kooku mu ngi si néegu sëyam mais dañuy déggante man ak moom bërki démb rek laa ko mujj a booleeg samay booy ñu tëggali ji ko loolu amul ngëneel fa yàlla la ngëneel fa yàlla bàmmeelu géwél ak bàmmeelu géer fa mam sama papa jàmm noonu woy coon sekk moo ko woyoon billaahi bàyyi waali framaren bi séeri soxna lu leer xale bi nga xam ne tubaar fa kaal la laaw la cat ku mu dimbal tey fàtte na ko waaye nag ci lu baax la dëkk mariasin may si bii gi aju naar mi ci doom jarkateem ba ca làmbaay baaxkat bi gënkat bi tubaar fa kaal la séeri soxna baayam baa woyoon loolu wan ma armeelu géwél wan ma armeelu géwél wan ma armeelu njaago wan ma armeelu géer fan la am lan moo tax parents yi di bañ bete yi ñun géwél ay noble lañ ñun géwél nag tubaar fakkaat la ku ñu bañatul waroo ñoo bañ suñu maam rek nag mooy jiitu buur nag nekk ci ginnaaw mu koy bàkk di ko wax daal yi suñu maam rek nag la buur di génn mu taxaw wax ko lu ko kenn mënuta dindi ndax ku mënoon a way sa bopp nag booy dem doo jiital géwél ku mënoon a bàkk sa bopp booy génn doo jiital géwél te ñun géwél nag liñ lay wax ba nga may ñu junni boo nu ko waxee ñu may la ñaari junni ndax ay noble lañ Bamba nit ñi bëgg sëy bëggante gi nga naan doo takk doomu diw géwél la doo takk doomu giriw ñeeño la pourquoi ça nit ñi di wax loolu lu ko waral man sama doom ji di mama caat ku ma ko ñaan si bu mama bëggee ma may la ko ku dul sama doom sama raq ku ko ñaan si ak koo man di doon ku jigéen gi su bëggee yow nga bëgg ma may la ko ndax nag soo bëggee buñ lay dóor di nga toog boo bëggee buñ lay saaga nga toog boo bëggee buñ lay xas nga toog boo bëggee buñ lay tax sax da ngay toog ndax nag sëy amatul man gisatuma ne sëy xaalis la gisatuma ni sëy alal la gisatuma sëy 4x4 gisatuma sëy appartement gisatuma kër man dama gis ne sëy yëg-yëg la dama gis ne sëy bëgg la dama gis ne ki nga bëgg lu mu la teg nga tegoo ko waaye ki nga bañ bu la tegoon ci château di la wàcceel ay milliards néegu sëy xat na xat goo xamante ne doo dund loolu dafa yéeme bàyyi leen bu nit ñi bëggantee ngeen séparé leen wala bu nit ñi bëggantee ngeen ne kii diw la du ma ko may kee parce que nag tubaar fa kàlla ñiy bëgganteeg ci dëkk bi te nag koo xamante ne téeméeri nit dañuy taxaw naan la yow la
yow nga taxaw ni yow la kon ki nga ni yow la na xam ne kii nee na man la ndax nag fi mu nekk nii dof deena te téeméeri ngaaka benn naante da leen a faj Bamba moo tax xale yi bëgganteetuñu moo tax xale yi amatuñu avenir bu bëgg moo tax xale yi soxlaatuñu bëgg dañuy soxla toog ci seen rukk liggéey seen liggéey gérer seen bopp gérer seen ay doom parce que déception bi bari na déception bi bari nañ soo duggee hôpital 1000 jigéen ñëpp a feebar lu ko waral déception ku leen ko teg góor yéeme na de góor dafa yéeme trop may lancé benn message gentleman yi ngir jëmmi Serigne Saliou nañ leen téye yaay booy yi dëgg la ndax ñun jigéen moo ñu jur wallaay ndeysaan jigéen mooy sunu yaay am nañ ay mag yu jigéen ndeysaan am ay raq yi jigéen ngelawaay bu la joxee jigéen muy sa soxna na nga ko muñal ndeysaan parce que ñoom jigéen danoo mën a tooñ nag waaw mais dëgg néew xam nga li ma la wax mais ñoom ñooñu sañoo tooñ su ko baaluñu ñu baal leen dëgg la keneen sañu ko ku dul ñoom dëgg la waaye dañ leen ñu comprendre pour ñu mën a def ak ñoom dëgg la parce que nit ki soo yàggee ak moom war ngaa xam jikkoom te ndeysaan koo xam jikkoom nga mën a defal wallaay dëgg la dëgg neexul parents yi koo xamante amul ko géer mënoo amul defal géwal moom. nga neel fa yàlla la wallaay dëgg la bete mu ngi yee ñu bari de yee nañu baree bari am pagaay mu ngi yee ñu bari parce que tey am na ñoo xam ne ñoo ngi toog seen salon di ko seetaan dëgg la danoo jaar lu mel noonu wallaay dañ ko dund madame Sall bi mu taxawee xas tëgg yi moom te daa am ñu muy soloon mbubu avocat rek xasewul de déedéet daa am ñu muy soloon mbubu avocat di yeete dëgg la parce que am na ñoo xamante ne dañoo dund loolu ndeysaan bëgganteeg nit mais ñeeño noble la dëgg ku mel ni sama waa ji borom Italie ndey sëy na bu jóg dëgg dawul mbaar laaw la cat jeeg ba ca Italie toog aaw buuru këram ki nga xamante ne jëkkëram nee na ko yow rek laa nopp nobbu ma keneen sama waajooji ñeeñu la mbokku ndeyum Amadou Jum ak Baye Zal Jum tubaar fa kàlla ndey sëy na bu jum jeeg bi xale boobu nga xam ne daa togg rek ku mel ni tàkko saw ñeeño la séeri njoogu borom Italie kooku nga xamante ne taar kàlla ngalam bi la gën na waaye wurus bi la wàllee nag tubaar fa kàlla jeeg bi bëgg jëkkëram ki sa yëg jëkkëram ba nga xamante ne nii laaw la cat boo nee njoogu koo nopp mu ne la tàkko boo ko nee koo bëgg mu ne la tàkko tubaar fa kàlla Bamba sama mag sama xarit mami tubaar fa kàlla séeri Pape Diagne jéeg boobu nga xam ne fukki at ak ñett lañ ko may woon puusul paasul sëriñ tu wutul far bu amee naqar war na ko mbokk yaayum gedda ba taaw mbokkum yaayum mareem séeri Pape Diagne mami séeri Pape Diagne muy def anniversaire lam nag tubaar fa kàlla sama mag ji bëgg ma di ma bëggee safoo ma faale ma mu bëggoon nga bàkkal ma ko tuuti rek ci Pape Diagne moom nga xamante ne laaw la ca da ko yor séeri Kumba Diagne jéeg bi puusul paasul mami Pape Thiam ba mu la takkee ba tey sa dara mankiwul Pape Diagne ko takkee ba tey sa dara manqué waaye Pape Diagne ba mu la takkee ba tey loo joxoñ moo dagg waaw tàccule ni lii waaw séeri Pape Diagne réew mi wax na ko mami yaay séeri Pape Diagne li la yàlla dogal mami dafa toog si pooju ndayam bay fee tëju doom lungu fi atuwaa loo dundu doyul kenn demul nga des manaa la Pape Diagne ba mu la takkee ba tey sa dara mankiwul ba mu la takkee ba tey jeeg ji dañuy jeegattu jeeg baa ngi ta waxu ko jeeg ji dañuy jeegattu jeeg tàccu leen ni lii la yàlla dogal xoolal jeena ba taal lu fa mbéj goro ba dellu dóor njëkke ba e mami di nga mbéj sa goro déedéet dama nopp doomam dëgg neexul maanaam doomam barke sëñ Bamba Pape nag tubaar fa kàlla Pape Diagne mami longue vie à toi porte de bonheur dundal 100 ans sans ordonnance sama mag ji tubaar fa kàlla mbokk yaayu gedda ba mbokkum yaayum viike mbokkum yaayum mareem laaw la ca teg bët ak xel mbokkum yaayum bala tubaar fa kàlla ni yaayu Fatou Sarr dëgg neexul yow loo dund doyul séeri Pape Diagne Pape nee na yow la nopp wax na ko télé wax na ko rajo nee na takk na Sénégal nag yow la may njëkke te bu ca amee doom sax yow la koy tuddee tubaar fa kàlla sama waaji na fekk mu mat waay yow faaw nga sëy ndax sa ndey dafa sëy laaw la cat sëyewoo or bi sëyewoo terrain yi sëyewoo titre foncier yi sëyewoo jesneer yi dangaa sëy te yàlla yi kese tax sa bis bi yàlla nay sa njëglaay dundal wéral mami loo dund doyu longue vie à toi porte de bonheur Bamba mami mi nga bàkk doon ko baax bëgg ma lool tubaar fa kàlla mën maa teral yow barki li nit di xoolee nit di ko bañ dafa nekkul si yow barki sëñ Bamba bandi géwal dangaa neex a bëgg wallaay ku la bañ sax bu la jigee bëgg la wallaay ndeysaan ndax nawle dafa foor nga bëgg sa nawle dëgg la kenn du yow dëgg la waay mami nee naa la say xare la saa yu su juree doom jam nañ wallaay la jam nañ la waaye Pape Diagne ba mu la takkee ba tey sa dara manqué wul déedéet
te yow mami koñ bu la neex jaar ndax amoo bor booy fay. déedéet amul bor bu muy fay. koñ bu la neex jaar. barki sëñ Bamba dëgg neexul am nga ndamal jeeg de. déggal loolu kon mami dégg nga Bamba Thiat li mu la wax sama waay ji yow loo defa gën loo deful defal lu la neex ba kenn laa la Pape digaale ko moom dëgg neexul Bamba ñu nekkoon fu neex parce que dañoo nekkoon ci sëy ci xale yi sëy bi nga xamante ne nii dañ koy dimbalee nit ñi nekk ci sëy bi nga xamante ne nii dañ ciy jaamu yàlla nga daal di digal xale yi bi nga digalee góor ñi ba pare jigéen ñi lan nga leen di digal ci seeni njëkke seeni goro ñi leen bëgg waaw xam nga booy sëy si kër di fa sëyee sama fu boo xewlee kenn du la gërëm booy sëy si kër yamale ñëpp ndax danaan jigéen si kër bul sëyee del sëyee na gën ba am fa la gën dëgg la ndax jigéen day dëbb si gën ba am fa la gën tey booy sëy si kër respecté sa goro respecté sa njëkkee sa goro lu mu la wax xam nga ko lu mu la bëggut a wax sax nga def ko dëgg la di nga fa toog dëgg la mais tey booy sëy si kër doon lanset di xotti rek téer ba di ñaw bu téer ba yàggee bu yàggee ñaw dina feeñal koy xotti dëgg la wax nag laa lay naa wax dëgg maa la dégg mais booy sëy si kër wax doon puso neexul dégg rek a neex doon puso di ñaw waaw jeeg day ñaw mais am na ñoo xam te ne jeegu lanset lañu doon mais jeegu puso dafa am dëgg la tey buñ la jëlee kër baay muur la guddi yóbbu la sa kër jëkkër ñaanoo yàlla delluwaat sa kër baay si naqar dëgg la ñan nga yàlla toog sëy ba am fa ay njaboot parce que taaru jigéen sëy la te jigéen ndawam mooy sagam bilaay ndaw lu fi joxe li nga yor looy dese xamuñu ko kon jigéen ñi dee leen wodduwaat ba mu dëgër dégg nga loolu ak am solo jigéen ñi wodduwaat leen ba mu baax a baax sama doom ji ànd yoroog mbay sama doom ji doxul taxawaalul faatu bébé faa keroog ba ñu ko jëlee ku ne bëgg na ko doon te xale yi dañoo bàyyi lu am valeur xale yi dañoo bàyyi lu am classe xale yi dañoo bàyyi luy jàpp sëy xale yi dañoo bàyyi lu noble muy laabaan bilaay ndax buñ la ko defee àdduna du daar ba nga xuloog sa jëkkër ba mu wax la baat bu bon mbaa mu wax la baat bu ñaaw xale yi nañ indiwaat laabaan nañ indiwaat laabaan ci dëkk bi parce que nag ñun suñuy jamono dañoo tàmm njoor xëy ñu njooral la njooram fajar woo say xarit ndékk yi taxaw ñu woo laabaankat yi ñu ñëw tiim la ku mel ni Anta Géwél laabaan la bàkk la daali maa daali wax la lu baax àdduna bi dégg ko ñu woo Bamba Thiat mu indi bongo yi caay daal di bàkk dama ni sa famille naw la billaay ndaw daa neex laabaanu fajar ku ko xañ sa ndey rey nga ko dégg naa dëgg mais dëkk bi dafa yéeme billaay yéeme na barke maam Serafal dëkk Yéeme bi na. dafa yéeme yéeme na lool kuñ jëlee démb indiwaat ko waaw indiwaat démb bàyyi taf ko si tay tay waaw man daal ñu bëri bëgguma dinañ tay régler. damaa bëgg ku fàttaliku démb billaay ndax nag lu mu metti metti lu mu metti metti rek nag sa borom kër dina la respecté dina xam yow yaay kan ak lu lang daar daar dina xam kii noble la ah ñun de ñooy tëgg lu ne waaw ñooy dem fu nekk dëgg la ñooy gis lu ne loolu dafa leer ndax yaakaar naa ne xew yu riche yi si réew mi bongo koy tëgg mariage yi si réew mi bongo moo koy tëgg dëgg la tey nga dem foo xamante ne si ni mooy loolu barki démb damaa gée Kër Masaar xew boo xamante ne si ni jeeg boog jubboowul kenn si kër ga da xoolal lool daa wàcc rek la def ñun ba tey dugguñu si kër gi de wàcc la def sànni benn taraak daan ni Moom gassa gassa ñun ko say bongo ma du dugg si kër gi waaw yaayam jaaru sa kër ga jeeg ji déglu leen li billaay te yaayam dafa jóge dëkk bu sori xombal la yaayam jóge ñëw ma ne ko jeeg bu bon affaire bi yéeme jeeg day riis jeeg day gëm boppam day mel ni sama riis. jeeg bi Adja Séeri Xaadim Gay jeegu an lantaa bi borom ñaari galon yi dëgg neexul yaay papa kombe séeri ndey gay séeri umu saw séeri mam basin caam séeri bandi géwél jeeg day gëm boppam osé nangoo liggéey fonk ay njëkkeem fonk ay goro sama jeeg bi nga xamante ne tubaar fakkaal daa sëy te yàlla tax sëy ba sëy ak bokki jëkkëram ndax nag jeeg bu bëggee sëy bëgg a toog ci biir kër respecté jëkkëram respecté ay bokki jëkkëram Adja na la jeeg ja bàyyi xel sa yaay da daan dimbali jaam ñi ndeysaan ajaratu ñaañaay sa yaay waaye nag tubaar fakkaal la fatti lan
ajaratu joxu rek kay sa yaay ndar-ndar bi. Ndeysaan. yow loo defa gën loo defal waaye yaa bintu Fall la sa yaay tudd yaay Mariama ak yaay sëñ Xaadim yaay Mariama bari fay yaay Seydina Muhammad yow loo defa gën loo defal borom an lanta nee naa xale yi dinañ mer xale yi dinañ siisu ragaluma loolu fi ma jëm dama faa ñemee tubaar fa kàlla jéeg bi gën riis kuy def lu baax dëkk ci kuy def la ne ni dëkk ci te yow ci lu baax nga dëkk tubaar fa kàlla jéeg bi baax gën yaay Papa Kombe borom la 25 fële fu muy amee ci cas sapeur bu Géejawaay kan la ko tuddee Adja jeeg bi borom an lanta awa daaru gaynde Géejawaay sama waa ji jantal Mara Siri Soxna Ngom ak ñeneen ak ki nga xamante ne nii lu mu lakkul ci dibiteri baaxul lu mu deful ci réew mi neexul man sax fépp fu ma mënti dem moo may jaay muy Kéba maa ngi koy béggee di ko ziar le 25 dina metti le 25 dina garaaw le 25 dina neex Bamba yow sax da ngay ñëw le 25 bi dëgg neexul la 25 loolu suñu yëf la. cas sapeur la fële ku koy def. Papa Kombe papa. naw la dafa fort. bak sëñ Bamba bongo maan comme le yow 25 dinaa fa jaar wax la lu baax. digg lii ndax yaakaar naa ne aaru bongo ku koy jëmale kanam ku nekk. man Dëgg dama la. lay bëgg. mu doon parce que xale man bu gëm boppam bongo moo tax ma bàyyi lépp. dëgg la aaru bongo ku koy jëmale kanam ku nekk dama lay bëgg. Dëgg la. le 25 nag dinaa ñëw ànd ak mafia bi. digg li ànd ak groupe bépp ñëw waaw dooleel la. barke sëñ Bamba dëgg neexul boo papa ko dooleelee mën nga dooleel sama dundal. doom yi waaye tamit le 26 bi di dimanche maa nga fële ca La Poète kan laa fay àndal Njóogu Mbay sama doom gi nee na ma yaay dama lay sargal laay lay da laa dootoo ko defati Njóogu Mbay Njóogu Mbay bandi giwel ngay sargal yaayu xale yi jigéenu sëñ Moodu ngay sargal yaayu makkam tëyër ngay sargal yaayu Bamba Caat ngay sargal soy laay lay foofu dina da métti laa. na yàgg Njóogu barki Sëriñ Bamba bagage yi ñu génne woon lépp dañ koy dugalaat. xoolal li may bëgg mooy table yi nekk La Poète lépp nu puus Njóogu Mbay yow xam nga ni dañoo gëj a jàkkaarloo. digg li te bu boobaa dinañ jàkkaarloo. bagage yëpp la ñu jël man de en dugalaat tout ko. cas li may wax Njóo mooy Bamba sama gang sama mafia xajuñu La Poète dëgg neexul mais yaay booy daa am lu ma metti semaine bii laa jàkkaarloog laa dem xew. dégg benn maire daal ni du ma may bongo maan sama xaalis. duma may bongo man sama xaalis du noble du noble te moom koñ ba mu dëkk boo xoolee moo fa jur agresseur ba moo jur taxawaalukat ba. dégg loolu waaw mais dëgg neexul Kër Masar la. bongo man de bi muy wax loolu dafa yaakaar ne dégguma ko mu ni man bongo maan duma ko may sama xaalis te boo xoolee koñ ba mu dëkk moo ju agresseur ba moo ko jur taxawaalukat ba moo ko jur e bongo maan du buuju maana déedéet barke sëñ barke Bamba maam Sera Fall am jom nangoo liggéey dëgg neexul gëm sa bopp mais teg ci di bégal nit ñi daa am benn paa bu soof bu may gis mu naan bongo maan yi bongootuñu xam naa ne war ngaa xam ki may wax waaw war ngaa xam ki may wax du ma tudd turam nag dëgg la nee na dañoo yàq bongo yi moom moo yàq aaru bongo yow yaa yàq aaru bongo mën naa sax tudd sa tur muy Ouzin Mbaye waaw uy Bamba ak am fi de Ouzin Mbaye moo yàq bongo yi pourquoi nga wax loolu parce que moom xam nga Macky Sall dañ koo teg ci réew mi doxalul ñu nangu réew mi jox ko Sonko moom moo taxaw ni moom mooy président bongo maa ni waaw daa yàq bongo dañuy nanguwaat aaru bongo bi kan ngay def président bi sama bopp président xale man la dëgg neexul président xale kese parce que Ouzin Mbaye kooku amul lu may wax ak moom moo yàq aaru bongo dañ koy interroger di ko dëpp ay micro muy ratatati di wax rek man dam billaahi suy wax du ànd ak sagoom mais Bamba yow am nga fi te neex de Ouzin Mbaye boo leen ko seetloo saa yu wax bu wax ja bari rek xam leen am na fu mu jaar àndut ak sagoom yaa ngi tooñ dëgg neexul yaa ngi tooñ de damaa yaakaar Waari bongo damaa yaakaar ne suuf si président bongo kat yi kan la doon président am bongo waaye bàyyi ma ak Ouzin Mbaye waaye ñëpp nangu nag ñëpp nangu ne mooy roi de bongo dangaa mos a gis ni ñi kii mooy groupe Ouzin Mbaye Ouzin Mbaye mosul am groupe xam nga lu mu fi nekkee sàcc xaalisu aar dégg ba na ma ñëpp dégg Ouzin Mbaye musul am groupe kum àndal ku nekk rek lëfal na la su bàyyi woon xaalisu aar bi muy sàcc léegi mu avancé xam doy defalam lëfalu da nga ànd ak moom déggoo ma de lii man maa ko tëgg
lii lu mu signifié. lii mooy Sankara Mbaye bi yaa ngi doon dégg Sankara Mbaye waaw maa war a coow li yow mi jamono yooyu maa ngi koy jàppale yaa ngi àndoon ak moom. mais boo leen àndee programme boo fa jëlee 1 million 25 000 lay sedd moo tax du dem fenn Ousseyn Mbaye di nga yàgg Colobane googu de di marchand ambulant. lan ngay wax jëlee doon seetaan émission bi ma koy dagg. bu ko dagg maa fekke la tubaab bëgg. ma koy dagg lu tax nga wax loolu damay dagg émission bi xale boobu ba osé kay te ñeme fi mu jom. dëgg neexul man li ma bëgg ngeen ma defalul ko booy balballu fii si bongo yëpp ngeen ma ñu benn tàkkusaan rek. kon préparé wu leen. doo ma may lool ngir yàlla. booyu bongo maan yi spécial tabaski bi. damay invité ñeenti bongo maan mais ci biir ñeenti bongo maan yoon may invité. soxlaw ma awkat par kenn yéen ñeenti ngeen bokk plateau bi ku nekk ak sa benn bongo ko def jox sa morom def. mais tamit bu ma booleeg plateau ay bojo bojo. doo yow doo bojo bojo. am na ñoo xamante ne du ma bokk ak ñoom non yow plateau doo bojo bojo. booy balballu fii. yow doo bojo bojo te du ma invité bojo bojo. ku ma jeex la na invité day nekk am na nu muy demee sax ma boole ci Ousseyn Mbaye moom nga toog osé. boo mu roi de bongo ki mën. kooku du roi de bongo nga osé ne man mi maay roi de bongo foo ko teg. raxaanee na am na beneen métier bu dul bongo am na magasin dàll bu mag fee sa Colobane man de xam naa nu mu fa demee lan la e raxaan dan lay rànge 10 000 nga estati jaaye 20 000 raxaan koy nax naxoo kenn sa bopp ngay nax. damay faral di dégg maan am naa magasin dàll fii si Colobane moomu ko marchand ambulant la day ñëw ñu koy rànge 10 000 mu estati jaaye 20 000. maa ngi téye Bamba Thiat Bamba yu da ngaa neex nag Bamba. kii nii yéen koy bàyyi. moom moo yàq bongo yi Ousseyn Mbaye. non Bamba bi saf na xorom de. kuy liggéey am ay magasin daalam di jaay ak xale art. moomu ko moomul magasin daal yi marchand ambulant la dañ koy ràng buñ ko ràngee 10 000 mu jaayee 20 000 buñ ko ràngee 15 000 mu jaayee 30 000 xam naa ko. yow baax mën nga tooñ nag. mu yéen. da ngaa mën tooñ lan ngay wax ñu ne duñ seet. waa mais da ngaa doyal. waaw yaa caara. ko metti nag ba musuma gis lu mel ni tey. maa ngi kontaan si invitation bi. du nuyuwaat sama soxna. maa ngi koy du xool nuyu man samay sax. goro. du nuyu waa Kër Massar. di kontaan si yow. ndeysaan ndax yaakaar naan yow yàqu aar bi. ñaara tere. yaa ngi xool say morom doom ak say nawle di leen feeñal. du nuyu waa sama waa groupe di nuyu sama pël bu ñaawul bi njaga dëgg neexul njaga doxalal nuyool. waaw ma jox ko lii ndax njaga nuyool. moom théâtre kat la. dëgg la. mais daf maa bëgg. ndeysaan. di ànd ak man fu ma mën di dem fu nekk man ak man moom ñooy ànd. man de yére bi mu sol rek laa soxla mu may ma ko. buñ paree dañ la koy jox. ma ne ko loolu rek laa dëgg soxla. neexul doxalal. waaw bon alhamdulilah ala kulli haal. di santaat beneen yoon. di rafetluwaat di jógewaat suñu yaay yi ñaaw yi. ndax bu naan suñu yaay yi jongoma moo ko def. jongoma bu doon école la am ne ay élèves. ay élèves yu élèves dëgg neexul. dëgg neexul. di nuyu waa Kaayam waa Kër Massar. mafia bi ah. góor day dëgër góor du faal góor te góor du yërëm góor. noonu la demee nag. waaw. dafa am ci loo dugg ñu doog génnee la ci. mais gars yi dinañ ci ñëwaat. te buñ ci ñëwaatee. dañ ci ñëwaat ndax olof dere. lu ne këtt ni joon kenn du ko xool di xëy na xaalis. ah non non. loolu waa di bongo. micro bi taal ko sa micro. l'ami des jeunes filles. c'est ici. yaa ngi comprendre. réew mi la bëgg. bi ci suufa suuf bu mag bi. donc. Baba Thiam. waaw. noonu rek la demee. xam nga dafa am benn affaire bi nga xamante ni dafa am ci réew mi. fi nga nekkoon mën nga faa delluwaat. muy que damay bëggee sama papa ji. man du ma complexe ne Bamba sama papa la. ndeysaan. parce que nit mun na mag ku ne ci àdduna ku dut magam dëgg la. mais moom yàlla def na ni maguma ko te sama papa la dëgg la. ndax ay jikkoom ay qualitéem Bamba Thiat barki yonenti yàlla Mouhamed dañuy dox di dem programme solo ci rax sax mun nañ noo booy li teggiwul parce que ñiñ fay fekk suñuy nawle lañ dëgg la. te nit uude nu mu la gisee rek la lay ëwalee nit nawle. kii ñun dafa am lu mu def si ñun dëgg la. ragal féete day xañe wërsëg waaw. Ousseyn Mbaye keneen ak keneen ñun si Bamba Thiat lañ féete ñoom duñ dërëm. yaa mën wuy ma fan yëla Bamba yee bi lay bañ a dégg dina ko dégg. Bamba yee bi lay bañ a dégg par la force dina ko dégg. xam nga lu tax Bamba dëgg yow yaa tax géer ñu bëgg bongo waaw mais man la. te yaay ñiiramtal suñu xol dégg xoolal loolu.
yaa caara fan yee Bamba yaa yor gem bi. lu neex dama woo Ouzin Mbaye di ko prank. man mii maa ko woo sama téléphone lu amul seede baaxul. kii ni ko barki wax mi ma yaakaar. kii ni ko kan moo way ku bëgg a dem àjjana mu ni ko maa ko way maa ko moom. kii daal ni ko non ñun ñoo ngi ci direct bi de am na ku bind léegi nee na Bamba Thiat moo ko way mu non asaflaal wayu moo ko Bamba Thiat nag moo ko way. dene sax benn booy rasamaan bu dëkk Kër Massar. dëgg neexul. man maa ko woo sama téléphone ne ko ñëwal sama live ba mu woowaat ma naa ma live bi fan la mais yooyu yëpp ginnaaw la bu dee dëgg la dina si ñëwaat waa Kër Massar marchand ambulant yi sama mbokk jaaykat tubéy yi bëgg naa leen jàpp leen te gone yi Kër Massar bëgg naa ñu jàppale leen parce que metti na trop fi ñuy taxaw di jaay dañ lay fekk ngay jaay sax ñu ramasse la te pourtant tuxuñu naanuñu génsuñu soxlawuñ daray kenn 4 heures du matin la ñuy yeewu dara wuralu ko lu dul xam nga bëgg suñu yaay gone yi di dugg ci gaal yi di ci des man samay waxi démb mooy samay waxi tey sama yaay di yeewu di leb ma dugg ci gaal gi sama bakkan des yi moo ko gën jaajëf. way Samba gaal gi sa bakkan des si moo ko gën ci gaal gi. bul koosee lool bul def lool. waaw dóoral waar. kon nañ ñu jàppale. te àdduna amul solo te lépp nag day neex parce que xam nañ ne nitu jom ngeen nitu valeur ngeen. jàppale parents yi rek moo leen dugal du ngeen sàcc du ngeen def na ko sudul noonu. liggéey ambulant gëm seen bopp nekk si bongo yi. bul def lu yàlla baax na. yàlla baax na xëcc bu dikkul xaw ma nuñ ko olof Njaay di waxee xëcc bu dagg dikk. waa mais fee ngeen nekk ne di liggéey gëm seen bopp dinañ leen bàyyi. yàlla instant bi baax na jomaay moo toog. yàlla baax li xale na yi bëgg rek lay def. li xale yi laaj rek loolu la ci la nekk. kon incha allah bu neexee yàlla yéen ñëppay am. yàlla baax na yéen ñëppay tekki ci barke Cheikhul Abdoul Karim. waa mais yàlla baax may na ñaan nag tubaar fa kàlla Bamba. plateau bi boo fi jógee la ma waxoon rek papa Komé moom laa lay wax. dama ko demoon boo jógee ci plateau bi plateau yi lay xëccoo te yaakaar naa ne plateau yaa ngi koy xëccoo sama doom bi. ba mu waral mu tëgg la 25 bi. yow tamit boo jógee ci plateau yi dinañ la xëccoo. ndax nag tubaar fa kàlla nii laa mel jarta demee jàkka jarta taal di waat. boo nekkee ci li nga nekk rek. ku ne xam nga ki la man te danga ko dul nangu te fii mooy Jama TV nag émission Bandi Gueweul du man nit ñi ñoo ma bëgg du man nit ñi ñoo may topp émission bi bu commencé àdduna ku nekk loo defoon danga koy bàyyi jàkkaarloog Bandi Gueweul ma leen di bégal ndax may toog ci xol yi neex muy fan suyu góor yi muy fan suyu jigéen yi Bandi Gueweul la ñuy wër kon maa ngi béggee ñëpp maa ngi ziar ñëpp di leen wax beneen jeudi beneen artiste ak keneen ku may invité di wax ne Bamba nag fit moom moo ko ëpp ci àdduna parce que nag ki nga xamante ne day wax dëgg day dem di wax li nga xamante ne moo ko saf osé ñame fi mu jom te lii mu taxaw wax ko nag ci Ouzin Mbaye xam naa ne tey dëkk bi dina yëngu réew mi day yëngu parce que ñëpp di nga koy seetaan te xale yi nag tubaari fa kàlla dañoo bëgg Bamba Thiat macha allah fi tubaari kàlla Bamba may ñaan baat bi yàlla na wér yàlla bu mu doon sa mujjantalu émission ci barke Cheikhul Abdoul Karim maa ngi nuyu waa diaspora bi di nuyu waa États-Unis tubaar fa kàlla waa France yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bégge ñëpp di leen wax beneen jeudi beneen émission beneen artiste ak Bandi Gueweul bëgg tamit ngeen di bàyyi seen xel ne Bamba Thiat ak yeneen artiste am na nu muy demee sax vie ñaa bongo ci boppam day toog jàkkaarloog Bamba Thiat bu boobaa lu waaye doon jaay dina lamb te lu waaye Ouzin ne man la bu boobaa dina leer ndax Bamba dina wuyu ma boppam Ouzin dëggam boppam bu boobaa dama leen di may sens xam nga làmb ji mbëri mag yi sax ñu ngi mayante sens waaw ndax Modou Lo may na sens Siteu garaawul ñoom nan ñëw ma may leen sens Bamba Thiat koo ci gën a bëgg may sens Ouzin Mbaye dama ko xiif quoi nan ñëw ma may ko sens am mais est-ce que xam nga ne moom dafa xewi te boobaa day xewaat bugguma mu taaxee ci yow doo ko off dëgg neexul depuis Sankara Mbaye ba tey daa xeewi dëgg du neex na vie ñaa ñëw sa bu bees bi mbaa côté nga ko da ciy bànneexu waat de billaay ku ko sàcc ku ne ma tëjul la bu madame Faye bi da koy jël de daa gaaw de bëggoon li ma wax taasu yi si réew mi bëri naa lu ma si moom yow waaw du ma forcé du ma dundee yëfu jàmbur lu ma taasu maa ko moom yow Bamba Thiat dëgg neexul Ouzin ñëwal ma may la sens beneen jeudi beneen artiste émission bi dootul dem ba koy arrêté laaj naa leen ku mën a bongo Bamba Thiat mën a bongo efe lay ku mën a bongo Bamba Thiat mën a bongo Bandi Gueweul ku mën a bongo Bamba Thiat mën a bongo xalaatu xel-xeli su bëgg bët te ndox ma du ko gis lii la yàlla dogal ma naan la daane mbay mbër la doomi daane mbay mbër la daane mbay mbër la doomi daane mbay mbër la kii ndimbul ga des lii la yàlla dogal Bandi Gueweul ma moom sama bongo lu ma neex laa si def waaye ma moom sama bongo lu ma neex laa si def lii la yàlla dogal
jël lu fi ne Ouzin sàcc la ku jël lu fi ne Ouzin Mbaye sàcc la lu ma wax lu ne mu sàcc ko. dalaa faa nag loolu day am. DG soo bëggul émission bi jeex DG soo bëggul ba émission bi jeex beneen sëdi dëgg neexul. beneen sëdi beneen artiste gars yi nee nañ bëgguñu Bamba Thiat jeexal ñu ngi message yaay waaye te bu Bamba jeexal mais Bamba beneen sëdi beneen émission fii ci Ngéwél gi awal géwél